mooy ab xeex bu am ci diggante ay jullit kese bu ca nit desee wala ba mu jeexee tey xamatuñ ci moom benn information kooku li ci islam àtte mooy ginnaaw bi ñu gëstoo ba noppi te xamuñ ci moom dara soxnaam bay daal di téeñ iddaw da as gaaw la ñeenti weer ak fukki fan bu dee ab jaam la ñaari weer ak juróomi fan su jeexal day daal di mën a téeñ daal di mën a sëyiwaat bu dee almafquud nag fii xarbin bayna muslimin wa kaafir maanaam ay jullit ak yéefar buy xeex ba xeex ba jeexee ñu ne boobu lañ gën a xam ci moom dara ñu gëstu ko ba sonn amuñ yenn information kon dañuy njort rek ne mën naa am da caa des su ko defee nag soxnaam at lay toog bokkut ak ki nga xam ne moom dafa dem ci réew yéefar nekk fa ñu koy dégg ko gis ba yàgg gisatuñ ko déggatuñ ko ñi nga xamoon mu jaxasoo ñoom it buñ leen laajee xamuñ ci moom dara kooku moom dañ naan ñaata at la amoon ba muy dem ñu ne ci nattale amoon na ñeent fukki at ñu ne soxnaam kon na toog fanweeri at loolu la ñuy tuddee muddatu taam kon soxna si day toog fanweeri at muy juróom-ñaar fukki at loolu la ñuy tuddee muddatu taam ndax dañoo jàpp ne nit ñi ëpp te xaw a gudd fan seen dund egg foofu kon ñu jàpp ne fekk amul juróom-ñaar fukki at soxnaam mën naa jàpp ne borom këram yi dund bokkut ak nag mafkuud boo xam ne mafkuudun fi ardil muslimin koo xam ne ci dëkkub jullit dañ ko mujjee dégg waaye nag boobu fitna amu fa mbas amu fa kooku buñ gëstoo ba sonn moom it gisuñu xamuñ ci moom dara soxnaam day toog ñeenti at su toogee ñeenti at nag te xamuñ ci moom dara mu soog a teeñ iddaw ku war këram faatu soog a mën a say yoon kon loolu mooy at yi aju ci loolu kon bu dee ci jamono yi nga xam ñi dem ci gaal yi la nga dégg ne waajoon na ko ginnaaw bi xamuñ ba xam mi ngi dund wala dund atte ba duñ ko mën a jox ku faatu ci dëkk bi yéefar rek parce que dëkk ba muy julli ba mu jublu woon wala bañ ko mën a déggee wala ba mu jublu woon dafa lay dem ay yéefar rek dafa waaye ay julli tañ ko tey demewul nam demewul bu njëkk nam demewul bu njëkk mooy julli léegi yéefar ay noonu lañoo fu gisee ab julli mën nañ ko faagaal léegi nag demewut noonu ndax julli ña nga foofu ak seen i njaboot seen i jumaa ak seen i jàkka di dundee niñ bëgg a dundee kon kooku duñ ko jàppee mafkuud fii ardi shirk waaye daanaka dañ koy jàppee mafkuud fii ardi muslimin la su ko defee soxnaam day toog ñu xamul ci moom dara soxnaam day toog ñeenti at ginnaaw buñ gëstoo ba noppi su toogee ñeenti at nag soog a téye te loolu doy na lool ci jamono yi waxambaane boo xam ne da ngay xam soxnaam xam ak njabootam waaye kenn mënu laa wax ci moom dara doy na lool ci dëkk yi bi gaaw gi xew rek loolu mooy attel kon léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nag kilifa xam ne yàkkamti jël soxna say maye te gëstu jaawuñ ko fi islam santaane loolu nag bu waa ji jékki-jékkee rek ne jameet ñëw egsiwaat problème day am fekk maye nga soxnaam te diir bi motagul waaw problème day am te yaa ko tooñ nag boobu ñoo tooñ ndax ni ñu islam sant nañ jël te loolu mi ngi am bu baax a baax waaw kay jërëjëf kon daal xam naa ay atte yu bari ñoo ci nekk bu fekkee ci ardul muslimin nag ardul shirk rek xarb yooyu benn bu nekk ak ab atteem la bu fekkente ni ci jamono yu bas la ak yëpp rek jërëjëf détails yi am na ci solo léegi lii moom da doon loo xam ne si dafa xew ci jamono lool surtout jamono ji muy léegi ci jàkk yëpp wala yi ci ëpp surtout Sénégal boo xam ne daanaka léegi seen xutba yi dañ koy jël di ko dugalaat ci réseaux sociaux yi maanaam dañ koy caméra bu noppee daal koy jël di ko tisaarewaat léegi jullit àjjuma ak xutba googu imaam di def caméra googu ñu koy caméra ndax lu yoonal la ci lislaam walla de waaw loolu moom musibatun amat bihi balwa ñu ko arab yi di waxee waaw loolu nag ci xew-xew jamono yu bees yi la bokk mooy jàpp ne borom xam-xam yu mag yi ñoom ñoo mën a def ijtihaad génne ab atteem ndax masala jadida la yonent bi sax jàngalewu ko waaye mën nañ koo natt nag
ci niñ koy nattee mooy dañu xool xutba bi ñuy caméra bëgg koo jàllale gi ban njariñ lay am effet bi mu war a am bi ñu ko jàllale ak it loraange yi am ci biir caméra yi suñ nattee xool la ci ëpp man ko ànd maanaam bu fekkee ne faw buñ bëggee caméra dañ taswiis jumaa ji dina am ñoo xam ne dootuñ mën a teewlu sax xutba gi waaye ci caméra la ñuy teewlu imam bi xutba yi léeg-léeg mu bàyyi xel lool ci koy caméra ba ëpp julli gi demee noonu nga xam ne nit ñi daanaka dañ koy bàyyi xel lool te waxoon nañ ci fekk na kii julli lépp lu ko mën a taswiis daa war a teqali ko moom ba noppi kon su boobaa nag atte boobu boobaa nag mën naa doon loo xam ne faaw ñu seetaat ko ñi ngi koy defee nii mënoon nañ ko nos nag nosin woo xam ne bidon bu ñuy bës lay doon rek mu tàmm bu julli gi jeexee mu jeex waaye nag bu fekkee waaye ji day bëgg a ñëw ci biir jumaa ji samp caméra am di yëkkate ko wàccee te ñu sàppee ba noppi loolu lislaam xamu ko wax dëgg yàlla tey nag mel na ni mi ngi indi ay jafe-jafe yu bëri léegi nag nit ñi li ñu laytoo mooy xutba gu am njëriñ ñu bëgg caa jàngee kon nag faaw ñu def ko noonu waaye nag loola mën naa am njëriñ sax waaye nag wax dëgg yàlla njàngum lislaam xamewuñ ko woon foofu da nga war di jànge ko beneen bi ci des li muy indi ci jafe-jafe dina tax ka war dem ca jumaa ja wala jàkka ji julli ji dootu ko def ndax danaan xutba gi saa yu ma ko soxlaa mën naa ko am kon dana tax dootul dem ak donte nag am na ci wax dëgg yàlla yu am njëriñ yoo xam ne ñaa ngi ciy jàngee ci gindikoo bu baax a baax a baax waaye nag suñ seetee daal nag lim am ci ay njëriñ ak i lor lan moo ci ëpp rek mën nañ ko atte te mel na nag wax dëgg yàlla am na njëriñ waaye lor yu bëri na lool ci jumaa ya jàkk yi jéggéej yeeg yëkkati yeeg wàcceeg yu mel noonu dëgg yàlla jàkk jumaa xamu ko woon te day du yem ci taswis kii jiite wala kenn wala waaye day taswis mbooloo te loolu day yàqu julli ndax julli ak xutba yëpp dañ ko war a teew te teewlu ngir mu am faaw muy lépp nit loolu daal xam naa loolu xam-xam faaw ñu waxaat ci waaye nag mat naa xoolal jërëjëf kon daal gis-gis bi mooy képp koo xam ne booy tabax jàkk mën nga ko tey programme moom mooy gën comme niñ def masal fi dinaa mel na ne noonu lañ ko def nga xam ne moom du soxla journaliste bi wala keneen di caméra waaye dañ faa fixé caméra boo xam ne fan la nekk moom waa ji ki taxaw di caméra julli ajuma la ko war sax foofu laa jëm si woon ki nga xamante waxuma la julli ajuma gi waaye dafa mel ne ci bëri sax bu imaam buñ xasee ba noot bu imaam tàmbalee xutba rek képp ku mën di doon la ngay def danga ko war a bàyyi toog déglu xutba bi bu noppee nga am ci julli léegi ñooñu di caméra la jóg di caméra léegi lan mooy seen kii ci lislaam waaw ñooñu moom loolu du ngant weer tee julli ji aju te yoon su sala wax na ci xadis yi weer ne képp ku tegalee ñetti ajuma yoo xam ne julliwoo ko yàlla dana muur ak xolam ci naafeq maanaam kooku daal mën nañoo jàpp ne nifaaq mu te naafeq nag yàlla nañu ci yàlla musal boo demee ci alquran rek boo xoolee fi leen yàlla di buggalee nga xam ne jëf ju day waar kon day mel ni jullit yooyu jiital buñ jiital loolu ba tax ñuy sàggane julli ko àjjuma loolu ay daan dana leen ci fekk tey lu xaram ba jaaruñ parce que li ñuy caméra lu mu am solo ak li ko bëgg a jot li wéyal ndigal yàlla seen jibi bopp yi moo gën a jàpp damay taxaw a julli àjjuma jërëjëf sëñ bi mel na ne laaj yi tontu yi leer na la liñ ci doon seetlu mel na ne am nañ ci luñ koy suñu jot kon xam naa fi ñuy jeexale rek mooy nasiha looy def boo xam ne day jëm ci doomi jullit benn laaj boo xam ne fàttalante lay doon pour ñëpp mën cee jëriñu rek avant ñu tëj émission bi. waaw fàttalante bi de mais fàttali sama bopp di ko fàttali bokki jullit yi mooy maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma waxoon ci xadis bi ne inna al xalaala bayyin wa inna al xaraama bayyin wa baynahuma umuurun mustabihaat al umuurul mustabihaat yi ci daay fàttali sama bopp di ci fàttali bokk jullit yëpp ñu di ko maytu maanaam ab jullit lépp lu lënt waruñ ko caa seen ndax su boobaa njort yi dana mën a ñaaw ci moom lool tey ñay ñaaw njort ci moom bàkkaar yi ca amee moo leen ko yóbbee loolu jàpp naa ne lu mat a moytu la mustabihaat yooyu yu mat a moytu la yooyu nag yu bëri la ci amaakin yeeg ci afaal yeeg aqwaal yi may ba boo xam ne ku la fa gis ñaaw njort ci yow wala wax joo xam ne ku ko dégg ci yow ñaaw njort ci yow wala jëf joo xam ne ku ko gis mu indi ay lënt-lënt ab jullit bi ko dafa war a moytu
bu baax a wax comme di ko Cheikhul Khadim waxee te téyal boobu mais isa shi'ta an tahya wa diinuka salimu wa azzuka mawfurun wa azzuka sayyinu lisaanaka laa tazkuru bihi awratan wa in fa indaka awratun wa linnaasi alsun mahallu shaahid bi rek liñ ci bi mooy ku bëgg ab derab ñam yu bëri da ko war a moytu te jafe-jafe yu bëri wala tuuma yu bëri wala fitna yu bëri nag mi ngi xew loolu moo koy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa nekk ci i'tikaaf ci jàkkaam guddi jot mu génn tuuti taxaw ak soxnaam Maymuna wala kenn ci soxnaam Umu Salama di waxtaan ak moom fi muy taxaw di waxtaan ak moom nag dafa lëndëm am ñaari jullit ci kawam biñ ko rombee baral seeni jéego lool Yonent bi sax xam nañ ne kii moom Yonent bi waaye jigéen bi taxaw sama kanam ñu baral seen jéego lool Yonent bi woo leen bañ ñëw mu ne leen kii ma taxawal na ngeen xam ne diw sàng nga sama soxna ñu ne ko yaasu billaah ñu koy njootul ci yow du ñëw mu ne waaw ngir ngeen mucc rek ngir bañ ngeen bañ a njootu yoon ngir mucc te lislaam noonu la ko doomu aadama bi tabiati noonu la ko yàlla bind noonu la ko yàlla bindee luñ la wekk buñ la gisee rek nga taxaw jigéen joo xam ne xamul ko mu doon bu boobaa maanaam takk-takk nag mën naa tàmbalee am ci sa dara te doo ko yëg sax noonu nag muy waxee ci muy amee ci wax yeeg noonu lay amee ci jëf yi am ci jaxasoo yi am ci jëflante yi kon loolu dañ ko war a may te gis nañ jéey yu mag a mag yi ñuy indi bis bu set ni ay nit di ko dund ñu indi leen ay problème yoo xam ne kenn du xam fi mu toll kon daal li may dénk sama bopp di ko dénk jullit yi ginnaaw buñ moytoo yu xaraam yi mustabihaat yi yu lënt yi bi lëndëm yi ñu di ko moytu ndax loolu di wax ni jullit te yooyu su ma ko waxee yaakaar naa ñu bari nañ xam li nga bëgg a wax ci jamono jii ñu toll kon loolu lay dégg sama bopp nekk nii. ok jërëjëf. mel na ne ab julli sax moom li ko war dëgg-dëgg mooy lépp lu muy sikk sàkk rek bàyyi ko dem te yaqin bi day dëgër. te mooy li sëñ bi jàngale ne. bi muy wax ci julli. naan ku ko def. te xamu aate yi wala ku ko def nangam ba fa muy jeexale wax na boppam ne mooy. araam na ci bépp julli. bépp mu kàlla muy def loo xam ne xamul aate si. qultu qad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala man qatala te ala comme ça. loolu daal di ko wax loolu yàlla sa li la waxoon ci xadis asal la. mooy baax maa yàlla bu ko ilaa maa la. waaw looy sikk rek nga bàyyi ko dem ci aussi yooyu mat a bàyyi xel. jërëjëf sëñ bi kon looy tàggatoo dafa mel ni waxtu bi xaw na yoo xam. waaw xanaa kon di nuyewaat ak a jéggalu njuumte yi ndax li borom xam-xam bi di wax ne li kulli jawaadin kabwa wa li kulli aalimin afwa boo ci la mën naa dal ko ne. wax it njuumte génn ca daa yomb lool. ndax kon ku dégg njuumte ci wax bi rawatina ci fànn gi ñu doon wax nga xam ne bu sew la. ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax te di la ñaan foo mën a nekk rek nga fexe ba leeral ko jullit ñi ndax loolu rek mooy suñu jubluwaay. ñu xam fi ñu teg suñu tànk ci xew-xew yu mel nii di fas yéene def ni lépp nag xaalisan li wajhillaahi taala ak liggéeyal ci islam loolu mooy suñu jubluwaay di ñaan yàlla gërëm ko tanam ko di ñaan ko taxaw te képp ku ko dégg rek man caa jëriñ bu baax a baax ndax loolu mooy jubluwaay bi di sant ak gërëm bu baax a baax di sant mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu liggéey bu rafet bi muy gëstu xam-xam te doon lu am solo suñu histoire bi ñu ngi sant bu baax di la gërëm ñu ci togg ay coono te lépp tasaare islam ak jàngal jullit yi seen diine rek mooy leen taxaw di ñaan yàlla dëgëral leen taxaw leen kàttanal leen di sant bu baax mbooloo ñi teew nga xam ne assemblée bi. jërëjëf sëñ Mame Thierno ñun tam ñu ngi lay amee ak cant bu rëy bu mag boo xamante ni fees na ci suñu xol te lot nañ ci tudd ko ci suñu làmb ngir yitte yi nga dog xam nañ yor daara ni ñettee surtout yor gone ak njàngale alxames ak ajuma rek ngay am war koo noppal dagg sa temps bi jox ko waaye xamal ne suñu borom ngay liggéeyal te suñu borom moom ko amul fay di jégalu itam mbokk yi nga xam ne ñoo dagg seen yitte ñëw assisté émission bi ànd ak ñoom seetaan ko woon jeex ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm émission bi tey ñu ngi ko premier numéro bi ñu ngi ko doon defee fii ci daara Ashaabul Yamin muy daara Sëñ Mame Thierno mi nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo muy daara ñoo xam ne day jàngale di yare di xam ne itam ulumu sharia yi nga xam ne moom nit ki mën koo ñàkk kon billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim fadhakkir in nafa'ati dhikra
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تبصرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم.